رمضان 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 يا حبيب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal fii ci wassare.net ci émission yor koor. tey nag ñu dikk ak yéen ci benn thème boo xamante ne thème bu am solo la ñu koy woowee ci arab al mustajiddat al asriya, maanaam yi nga xamante ne ñoom ñooy xarale yu yees. te nag ñu indi ci woon ay pàcc yu am solo te moom mooy al mustajiddat al asriya bayna al ijabiyat wa salbiyat. dinañ ñëw nag tënk fi ay quelques poñ yu am solo ci côté ijabiyat waaye tamit ci côté salbiyat. al mustajiddat al asriya ci côté ijabiyat dañoo gis ne dafay jouer rôle bu am solo parce que yàlla suñu borom dafay wax naan wa iza tawallaw sa'a fil ard li yufsida fiha wa yuhlika al harth wal ghasb. waaye nag loolu maanaam buñ ko mënee firi dane ñoo xamante ne buñ leen yabalee wala buñ leen falee ci suuf si ñu nekk di ko yàq. waaye nag al mustajiddat al asriya deful loolu, dafa ñëw daal di gën a boole nit ñi ci seen wàllum jokkalante waaye seen wàllum jëflante. seen wàllum jëflante mën nañ cee lim lu mel ni wàllum jënd ak jaay. dañoo gis ne mustajiddatul asriya yi wàllum jënd ak jaay da leen ko yombal lool parce que léegi da ngay gis koo xamante ne dafay toog këram toog fi muy toog yor ab ordinateur am wala benn machine am daa ci proposé li muy jaay wala daa ko ci exposé nga xamante ne loolu dina ko mën a indi loo xamante ne lu am solo lay doon. niki noonu tamit al mustajiddatul asriya wàllum bax maanaam gëstu dafay dimbale nit bëri loo xamante ne da nga daan dox ay kilomètres pour dem gëstu ko mais léegi da ngay toog fi nga toog nga daal di gëstu li nga xamante ne loolu nga daal di gëstu. kon am na solo lool ci côté ijabiyaat waaye nag ci côté salbiyaat bi al mustajiddatul asriya dafay yàq ko loo xamante ne lu bëri loolu yàlla suñu borom da ciy wax naan laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa aw ma'ruf aw islaahin bayna an-naas. waaye nag loolu yàlla suñu borom lan la ci bëgg a wax, dafay bëgg a wax naan bu fekkee da ngeen di déeyante ci dara bu leen déeyante maanaam bu leen waxtaan lu dul loo xamante ne dafa nekk loo xamante ne lu baax la wala mu nekk loo xamante ne saraxe la wala mu nekk loo xamante ne dafay jiima baaxal li nga xamante ne mooy diggante doomu aadama yi. kon nag loolu nag waxuñ nga dem daal di wax loo xamante ne day yàq parce que al mustajiddat al asriya bëri na loo xamante ne dañ koy yàq si jamono. mën nañ seelin instant bii ñu toll dañuy gis suñu ndaw yi maanaam suñu doom yi wala suñu rakk yi ñuy jëfandikoo al mustajiddat al asriya di ci seetaan ay image yoo xamante ne image yu ñaaw la wala di ci fàggu loo xamante ne yu ñaaw la. mën nañ cee dem lu mel ni wàllum pari foot daanu mosoo gis xale yoo xamante ne dañ daan dem ci PME bi dem ne dañuy def li nga xamante ne moom mooy jouer mais léegi dañ ko télécharger si téléphone yi ba ku ko bëgg rek day ñëw daal di def li nga xamante ne mooy télécharger rek di jouer li muy jouer yor compte di recevoir xaalisam. kon nag loolu al mustajiddat al asriya mi ngi ciy yàqu bu baax. nit ki noonu tamit da ngay gis xale yi léegi mënatuñ jàng parce que da ngay gis koo xamante ne dañ koy jox benn exercice dégg nga wala dara loo xamante ne dégg nga da cee war a tàggatu waaye moom day yàq parce que lan la koy yàqee que léegi mu laa koy war a def jëfandikoo ak li nga xamante ne moom mooy xelam waaye da koy yàq daal di jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy xarale yu yees yi. mën nañ cee lim yenn application yoo xamante ne daanaka mën nañ ko jàppee pour daal di gëstu waaye te mën nañ ko jàppee mu nekk loo xamante ne dafay yàq comme application bi ñu naan ChatGPT. loolu daanaka day dimbali ñu bëri waaye tamit day yàq lu bëri. niki noonu tamit DeepSeek, niki noonu tamit Gemini, parce que yooyu yëpp dafa bàyyeekoo ci shabakaatu tawaasul bu ñuy woowee intelligence artificielle. intelligence artificielle am na solo lool am na njariñ lool waaye dafay yàq lu bëri. kon nag mbokk yi ñu bàyyi ci xel lii lañ leen indi loon ci waxtaan yor koor di leen ñaanal kooru jàmm. رمضان
رمضان